Salam la famille, j'espère que tout le monde se porte bien. La leçon qu'on va expliquer aujourd'hui concerne ce qu'on appelle les verbes du premier groupe au présent de l'indicatif. Verbe premier groupe qui présent de l'indicatif, mode objectif explique clairement. Avant tout, d'abord, nous réclamer abonner sur la chaîne YouTube pour mieux comprendre le français en wolof, surtout la grammaire. Voilà, dañuy jàll ci contenu la leçon bi. Am na yu ñuy tuddee les valeurs du présent de l'indicatif. Présent de l'indicatif am ay valeurs. Bokk na ci le présent d'énonciation, le présent d'aptitude, le présent de vérité générale, le présent à valeur de futur proche, le présent à valeur de passé récent, le présent de narration, le présent de description, le présent duratif. Kon yii c'est des valeurs du présent de l'indicatif. C'est pas l'appel ñu ci approfondir di ci xóotal jaru ko dañ leen bàyyi ngeen leeral ko seen bopp comprendre ko seen bopp balaa vidéo bi di jël temps bu bari largement. Voilà les valeurs du premier groupe ñëw ou bien les verbes du premier groupe. Terminaison ñëpp xam nañ ko kon cette leçon là est plus facile. Le verbe parler, je parle kon terminaison la bëgg a expliquer ko foofu defe naa ne loolu leer na avec les pronoms personnels yi muy àndal ak radical bi les terminaisons defe naa kon loolu leer na du ajoo ay kii. Ba tey les verbes pronominaux avec un pronom réfléchi. Exemple s'évader, se méfier, se coucher. Le verbe se laver ku ne xam na ni verbe pronominal la te ànd nag li ñuy tuddee pronom réfléchi mooy ay me et te ainsi de suite. Mu jox exemple je me lave, tu te laves, elle se lave, nous nous lavons, vous lavez, elle se lave. kon par aju ay xóotal yu gudd def naa ni loolu yomb na lool ñuy kase daal tout simplement. Les verbes du premier groupe ba léegi les verbes en C yi nga xam dañoo jeexee C. Placer exemple pincer relancer ak commencer sax nee na les verbes en C yi prennent une série devant le O avec nous. Verbe yi nga xam ne ñoo jeexee C nee na ci kanamu O bi boo ñëwee ci verbe bi ñu ko conjugué avec pronom personnel avec troisième pronom personnel du pluriel muy nous ou bien premier personnel du pluriel muy nous nee na jàppal ni CD bi day nekk ci kanam O bi. Exemple comme gis nga je commence, tu commences, elle commence, nous commençons gis nga C bi day am CD noonu moo lañ tàppee noonu vous commencez, elle commence kon defe naa loolu leer na. Les verbes en G yi nga xam G la jeexee partager, mélanger, échanger. Les verbes en G prennent un devant le O avec nous. Verbe yi nga xam G lañ jeexee boo leen conjugué présent de l'indicatif ba ñëwee ba ci verbe nga conjugué avec première personne du pluriel O bi E day nekk ci kanamam. Je mange, tu manges, il mange, nous mangeons gis nga G bi na E vous mangez, elle mange kon loolu kese la ci bële jàllale. Les verbes yee blaye, appuyer, employer ak envoyer yooyu yëpp nee les verbes en yee perdent le Y pour un I sauf avec nous et vous. Verbe yi nga xam ni waaye lañ jeexee ba ñëwee ci verbe yëpp da ngay gis ni Y bi da koy perte ñu remplacer ko ak ab I ba mu des ci ñaar yi muy bu ànd ak première personne du pluriel ak première personne du deuxième personne du pluriel bu boobaa Y bi dafay ne j'envoie gis nga fa ba tu envoies, il envoie, elle envoie gis nga mais boo ñëwee ci première personne du pluriel nous envoyons envoie, vous envoyez envoie, nous envoie kon nga fay gis dafa naan loolu leer na. Ba tey les verbes en ñaari R et R semer, ramener, céder, empiéter, énumérer,
fédère nee na ces verbes prennent l'accent grave au présent sauf avec nous et vous verbe yi nañ jël accent grave ci présent bi ba mu des nous et vous. les verbes en aller et été atteler amonceler banqueterie occuper. En général ces verbes double le l ou t devant mieux le lépp de verbe yi dañuy doubler l bi wala t bi ci kanam bu nekkee ci kanam boo xam ne mieux la kenn di ko liiraare boobaa dañ koy doubler. exemple le verbe appeler j'appelle kon xam nañ appeler l bi benn l la mais bu ñëwee ci bu conjugué ko dangay gis ni l bi dafa nekk ci kanam boo xam mieux la kenn di ko liiraare kon dañ koy doubler def ko ñaari l mu nekk j'appelle tu appelles elle appelle nous appelons vous appelez ba mu des ci première personne du pluriel deuxième personne du pluriel yooyu mu doo ko doubler ñu ngi gisaat itam ci verbe jeter c'est la même chose ñaari verbe bi c'est la même chose doubler yi gis fi moom gisaat fee dafa naan kon c'est tellement clair. les verbes aller et été exception yoon am na exception ñu ci seet sceller déceler ajoo ñuy lire lépp li ci bëgg a jël rek mooy comme ni nga expliqué ko ci ginnaaw bu nekkee ñaari L wala ñaari T mu ne ci présent da nga koy doubler nee na yii nag exception nañ ci mooy doo leen du doubler L bi du doubler T bi kon ni muy demee ne double pas le L ou le T devant le E bu nekkee ci kanam E bon mieux la kenn di ko lire ne doo doubler L bi wala T bi mais nu ñuy def mais s'écrivent avec un accent grave sur le E mais dañ leen bind mu ànd ak benn accent grave ci E bi ba nga gis noonu les verbes aller et été mu jox ci exemple le verbe gêler je gèle tu gèles elle gèle nous gêlons vous gêlez elle gèle nga xam ne da nga gis ni foofu L bi kenn doublé wu ko te moo ne day mi ngi ci kanam H mi E kon liggéeyam lañ def foofu te mooy bi nga jot lañ bi nga jot lañ def accent grave moo ngi gisaat ci acheter boobu noonu j'achète acheter ñëw ci exercice bi conjuguer ces verbes du premier groupe au présent de l'indicatif verbe bi premier groupe bi da ngay jël conjuguer yóbbu nañ ci présent de l'indicatif kon audio ñu koy lire ton chat ci loo yaay dugal ci cache yooyu verbe bu fa convenable nga naa di koy conjuguer ci présent de l'indicatif. voilà correction des exercices bàyyi noonu ton chat aime-t-il l'eau tu verras le lait chaud dans le bol ainsi de suite ainsi noonu nga toppee kon ñu bàyyi nga corriger ko correctement normalement wala di la réclamer pour que nga abonné sur la chaîne pour être le premier à savoir quand une nouvelle vidéo est disponible.